tollu woon ci di wax naa bu fekkee ak lakk dafa xew nga daal di wax allahu akbar wala muy ngelaw nga wax allahu akbar bu dee lakk ga day fay bu dee ngelaw la day dal kon nag saa yoo gisee lakk rek mbaa muy ngelaw loo xam ragal nga rek mu lor la kon na nga kàbbar te baamuwaat kàbbar ya te di ko baamuwaat rek ndax yàlla fay lakk ga dalal ngelaw la wa man qada kuy faj alxawaïja soxlay nit ñi alxawaïja soxlay doomi aadama yi yassara kon yombalal allahu yàlla la ñeel ko man koo xam ne yaqdi dana faj xawaïjahu ay soxlaam wa man rahima kuy yërëme wa man rahima kuy yërëme itam rahima yërëmeef ko wa man qaddama kuy jiital maanaam kuy joxe alxayr aw yiw ganima mu màng mu ne kuy faj soxlay doomi aadama yi yàlla di la yombalal ku lay fajal say soxla ku yërëm doomi aadama itam yàlla di la doolee yërëm kuy def lu baax itam di am lu baax rek wa man araada ku bëgg an laa yushmata bu deful ndokk bii ci moom fala yuzhir kon bu mu feeñal ashamaata ak ndokk li ahadi ñeel kenn nee na boo bëggee kenn bañ laa ndokk kon bul gis kenn ku am musiba nga ne ko ndokk maanaam daal boo bëggee bañ am musiba ba kenn di ca bëgg bul gis ko am musiba nga di ca bëgg ci gàttal bu fekkee daa am koo xam ne musiba da koo dal nga bëgg ca faaw yàlla teg la musiba mu tal noonu mbaa mu ko ëpp ko defee mu kookee bëgg ca mbaa keneen bëgg ca kon bul bëgg mukk ci musibam jaambur ba di ca ndokk ba yàlla di la nattoo musiba mel noonu bañ lay ndokk yow itam waqaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne laa tuzhir bul feeñal ashamatata ndokk li axika ñeel sa mbokk fa yarxamahu ba koy yërëm allahu yàlla wa yabtaliyaka te mu lay nattoo daa wax ne sa mbokk mu am musiba nga di ca bëgg tey feeñal mbégte ma ndax boo wutul kon yàlla da ko yërëm tegg lam ko tegoon wëlbatiku teg la ko yow mbaa mu teg lu ko ëpp wa man ayyara ku reetaan axaahu mbokkam bi zambin ci bakkaar lam yamut du faatu xataa yaamalahu ba te mu jëf ko wa man sabaxa ku gàcceel musliman ab julit sabaxahu kon gàcceel ko allahu yàlla wa man xafara ku jéggale azamba bakkaar ba wa satara te mu suturaal alxay ba sikk sa faxala kon def allahu yàlla bii ci moom zalika loole wa kama tadiinu naka ngay lëglee rek tuddaanu la dee fi la fayee mu ne boo gisee sa mbokkum jullit mu def bakkaar nga di ko ca reetaan faaw rek bala ngaa faatu yàlla nattoo la nga def bakkaar bu mel noonu mbaa bu ko ëpp ba tey nee na sa mbokkum jullit boo xoppee suturaam faaw yàlla xawi sa sutura yow itam ba tey nee na buñ la tooñee nga jéggale wala nga gis koo mën a xot suturaam yow nga suturaal ko rek su boobaa yàlla jéggal la yow itam suturaal la kon saa yoo jéggalee yàlla jéggal la su suturaalee sikki jaambur yi yàlla suturaal sa sikk yow itam mu ne kenn ku nekk rek na muy leblee noonu lañ koy fayee kon del def lu baax ak a wax ak di ko yéene te xam ne la nga yéene ka wax ak a def rek loolu lañ lay fay yow itam wa amal xiilatu ndaal pexe ma li man ñeel koo xam ne kasurat bari na di yoonu foo borom ya wa taxasarat te jafe xalihi ci moom maïchatuhu dundam ba fa hiya moom an yaqoola moo di muy wax kullama xaraja saa yu génnee min bayti yi bàyyi ko ci néegam ne bismillahi rrahmani rrahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa maali allahumma ardini bi qadaika wa barik li fi ma qaddarta li xatta la uhibba taajila ma axarta wala taxira ma xajjalta ya arhama arrahimin waaye dooma tam yi sax ala qawli ci wax ni allahumma yow buur bi yaa ganiyu yow aji woomal ji yaa xamidu yow ku ñu sant ki yaa mubtiw yow aji sos mbindeef yi yaa muhidu yow aji delloo mbindeef yi bañ mel nañ meloon gannaaw buñ ñàkkee gannaaw buñ raafee yaa raxiim yow aji bari jërmande yaa wadood yow soppaakoon bi aw ni nii yàlla nag ma doyluloo ci xalaalika ci sa lu lew li ci xalaalika ci aji lew sax xan xaraamika walis sa aji araam wa bi taaxatika ak ci sa topp xam maasiyatika walis sa mooy xam maasiyatika bu aw ni nii te nga doyluloo ma bi fadlika ci sa ngëneel
xam man siwaak walis kurul yow baxda salaati kulli jumhatin ci gannaaw jullit gépp jumaa baxda salaati kulli jumaa nee na koo xam ne daa bari ay bor mel ne ab dundam da koo xaw a jafe kon na fexe ba saa yu dee génn ci néegam daal di wax lii ñaan gi ñu wax léegi mu tàmbalee ci bismillahi rahmani rahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa mali ma firi na ñaan gi ci topp maa ngi koy firi mooy allahumma yow buur bi ardini yàlla na nga ma gërëmloo bi qadaayika ci sab atte maanaam sab dogal wa baarik yàlla na nga barkeel lii ñeel ma fiimaa ci li nga xam ne xaddarta dogal nga ko lii ñeel ma xataa laa uhibba ba duma sopp taajila ma gaawee li nga xam ne axarta yéexee nga ko wala taxira ma du caagee lu yéexee li nga xam ne xajjalta gaawee nga ko yaa arhamar rahimina yow gën jaa yërëme yi way yërëme yi waaw maanaam bu dee génn néegam day wax ñaan gi li ma doon firi nag li muy tekki mooy suñu boroom yàlla na ma dimbale ba li nga dogal ci man mu neex ma te li ngay dogal ci man nga defal ma ci barke ba loo gaawee du ma doon mébét nga yéexee ko loo yéexee itam du ma doon mébét nga gaawee ko su ko defee itam bu sax ci wax allahumma yaa ganiyu yaa xamidu yaa mubdiu yaa muidu yaa rahimu yaa wadooru aghnini bi xalaalika an xaraamika wa bi taaxatika an maasiyatika wa aghnini bi fadlika xam man siwaaka waaw na sax ci di ko wax gannaaw jullit ajjuma gu ne kon ñaan googu tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu lee nga weesoon moom ba ci yaa arhamar raahimiina booy génn si kër nga koy wax waaw li tàmbalee allahumma yaa ganiyu yaa xamidu yaa mubdiu yaa muhiidu ji nag moom ba ci xam man siwaaka gannaaw jullit ajjuma gu ne boo tàmbalee ajjuma rek nga wax ko muy ajjuma ju ne li muy tekk nag mooy yow yàlla mu woomal mi yow ko ñu sant ke yow ki tàmbali mbindeef yi bañ doonul dara te bu demee baraaf yaa leen delloo bañ doonaat dara yow ku bari yërmaande ki yow ku bari ki cofeel yàlla nag ma defal lu lew a lew ba du ma jege lu araam yàlla nag ma dimbali ma sax ci topp la te bañ laa mooy yàlla nag ma defal sa ngëneel ba du ma aajowoo kenn ci sa jaam ñi fa yaqul te muy wax ida asbaxa ndéem xëy na wa am saa ak saa yu gontee ni allahumma yow buur bi indi naka man ahmadu tanaa muslu bi ko ci yow minal hammi ci ñagg-ñaggi xol wala xasani ak njàqare dañu xëy firee ko minal hammi ci yitte wa ahmadu tamay muslu bi ko ci yow minal xajisi ci ak lot wal kasani ak taayeel wa ahmadu tamay muslu bi ko ci yow minal jubni ci ragal wal buxli ak nay wa ahmadu tamay muslu bi ko ci yow min xalabati dayni ci notub bor maanaam bor bu ëpp doole wa qaari rijaali ak notub góor ña nee na ba tey ñaan gi mu wax ni amulee allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alhajisi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal buxl wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qaari rijaal ñaan googu nee na moom it na koy wax suba ngoon lu ci ne benn yoon suba benn yoon ngoon benn yoon nay jàng ñaan googu wa yuksir tamit bari min qawli bismillahi rrahmani rrahimi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azimi la malja min allahi illa ilayhi ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun waaw nee na nay bari la wax itam moom mi nga xam ne daa bari bor ab dundam joxe ko nay bari la wax ñaan gi bismillahi rrahmani rrahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim la malja min allahi illa ilayhi ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun wa yaqulu tamit wax fii kulli yawmin ci bépp bis mi ata marratin téeméeri yoon laa ilaha illa allahu almalikul adlul mubin wa yusalli tamit julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii kulli yawmin ci bépp bis mi ata marratin téeméeri yoon kon dafa def sax ci téere bi wa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi fi kulli yawmin mi ata marratin waaw nee na ku bari bor te ab dund xaw koo joxe daal na fexe ba bis bu ne mu wax laa ilaha illa allahu almalikul adlul mubin na ko wax téeméeri yoon julli ci yonante bi ak ay gaayam itam téeméeri yoon wa yaqul tamit wax ni allahumma
aghnini bi halalika an haramika wa bi taahatika an ma'siyatika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka wa yastaghfiru tamit jéggul allah yàlla fii kulli yawmin ci bépp bis mi atam marratin téeméer yoon fa aksara topp lu ko ëpp sax li nafsihi ñeel boppam wali waalidayhi ak ñeel ñaari waajuram wali jamiihil muslimin ak ñeel mboolem jullit ñi nga xam ne laa ilaaha illallahu ji almalikul adlul mubin téeméer yoon la julli ci yonante bi téeméer yoon la su boobaa na ca teg ñaan gee nga xam ne moo tàmbalee allahumma aghnini bi halalika ba ci amman siwaaka daa firi woon ko léegi ci gannaaw su ko defee bis bu nekk itam na fexe ba wax astaghfirullah na fexe ba jéggalu yàlla téeméeri yoon moo xam dafa wax astaghfirullah li nafsi wa li walidina wa lil mu'minin wal mu'minat ba nu mu ko waxee rek na fexe daal bis bu ne mu wax téeméeri yoon ak jéggalu koo xam da ci ëmbaale gannaaw boppam da ciy ëmbaale ay waajuram ak mboolem jullit ñi ci allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwaat li mel noonu mu wax ko téeméer yoon bis mu nekk wa yuksiru tamit bari fi talabi hawaijihi ci sàkku ay soxlaam taaliyen mbir mu muy aji jàng maa la nga xam ne sabaqa jiitu woon na fil xuruji ci génn ga minal mansili bàyyi ko ci kër ga wa yuxruju tamit génne nafaqatahu dundam ba muqaddaratan mbir mu lu ñu tolloole makilatan tey lu ñu natt waaye ji tamit xam te ñu dajaloo xala taxaami ci ñam wa wala yaftari xoor na te dañu teqalikoo wa yëpp daw te dana jëkkee bi ak li ca lekk ga aftaluhum ka gën ci ñoom musammiina mbir mu ñëwee tudd allah yàlla fi awalihi ci njëlbeenam xaamidiina mbir mu ñëwee sant allah yàlla fi axirihi ci mujjam xam nga yaa toll ci buntu koo xam ne daa bari bor ab dundam jafe ko am lu yóbbu këram jafe ko mu ne kooku day bu fàtte laa waxoon ne bu dee génn këram na koy wax ñen loolee bu fàtte di ko wax saa yoo génn ci këram waaw loolu weesoon nañ ko léegi su ko defee itam na jéem a seet loo xam ne yell na ci moom ak njabootam bu di ko def muy dépassam dañuy bañ rek lépp lu mu am daal di joxe rek noonu nga xam ne mbiram di ko teg ci yoon dañoo bëgg mbiram mu teg ko ci aw yoon seet loo xam ne rek yell na ci moom ak njabootam mu def ko muy dépasse këram nga xam ne bu amee lépp loolu itam da koy téye ba ëllëg ngir seete ko ëllëg waaye du ko def du ko yàqute ci bis bi su ko defee itam ñu fexe ba bu ñu lekk sukk ci leen ndab mbaa boobu bu ñu baree loolu ñaar ndab maanaam daal ne mbooloo mi àndandoo lekkandoo te bañ a tàqalikoo kee beru fee taamu nañu itam bu ñu xamee ka ci gën a baax moom day njëkk a tàmbali da koo koy njëkk a tàmbali lekk ga ñuy ses door a tàmbali ñu bañ a fàtte itam bu ñuy lekk bu ñuy tàmbalee lekk wax bismillahi bu ñu lekkee ba noppi wax alhamdulillahi wa yutahiru tam ñu laabal baytahu néegam min nasjil xankabooti ci lëndi jargoon wa min al xawasi ak ci sobe nee na ku ñàkk nag nay moytu lu waral ñàkk ni ki ab néegam am lëndi jargoon loolu te waralu ñàkk ab néegam am sobe itam te dindiw ko te waralu ñàkk kon yooyu na koy sori wax sabihatu nelawu suba tam naxu day fekk day xañe arris xa wërsëg wax ya moom sax as sabihatu boo ko xamut naw bul ko duwati mooy nelawu suba leen nay moytu nelaw ci waxtu suba ndax nelaw ci waxtu suba day xañe wërsëg waxasul inaay ak raxas ndab la noonu la baat bi ñëwee foofu na def waxasul inaay waaye daa mel ni booba seet ci téere yi ñu tudde yu mel noonu ni ki téere suñu soxay bu ba yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer da caa jublu moom nee na ndab li nga xam ci nga doon lekkee nga wëlbati ko raxasoo ca waaw ndab li nga doon lekkee nga wëlbati ko raxasoo ca li nga noppee loolu na ko moytu ndax loolu day waral ak ñàkk ba tey fa nga tegoon ndab la ngay lekkee nga wëlbati ko tegaat fa ndab la ngay raxasoo mbaa nga sàggan ba boo dee raxasu li ngay raxasu ci ñam wa yooyu yëpp na koy moytu nee nañ day waral ak ñàkk wa tahaaratul finaayi laabug ëtt wa taasuru akuk sangewu am riba walis riba kullihi léppam yoorisu ay sabab alxinaa am koom ne bokk na ci sabab am koom sa wërsëg bu bari nga fexe ba sa ëtt di set sa néeg ak sa ëtt sa barab daal set wecc nga far itam lépp luy xeetu riba nga riba daa bari xeet waaye nga fexe ba seet sa xeetu jëflante riba bañ ca am yépp day tax nga bari wërsëg wa siwaaku soccu yejlu bu day ñoddi arris xa wërsëg socc nee na baax na lool bari la soccu day tax yàlla bari sa wërsëg
wa tasriixu lixiyati jartu sikkim ba bil mushti ci ab jartu xaqibal wu doy ci gannaaw jàpp ma yan fii dana dàq alfaqra ñàkk ba tey nee na boo jàppee ba noppi nga wëlbatiku jël ab jartu daal di jaar ci sab sikkim loolu dana tax a bari wërsëg da lay tàggalee ku ñàkk tax nga bari wërsëg wama nim tachata ku jartu xaa iman mbir mu muy aji taxaw nag rakki ba war ko ak day nu bor yoo bëgg na nee na booy jartu nga toog te bañ a taxaw waaye nee na booy taxaw di jartu day tax bor bu diis war ci sa gannaaw da cee teg nag waxa bu riixi upp ngelaw wa yoorisu day sabab al faqri ñàkk waaye dafa ma leen daan def wa laanu riixi waaw laanu riixi rëbb aw ngelaw bu yàlla sànni ngelaw li muy ngelaw nga di ko rëbb di muulu ngelaw loolee loolu day tax yàlla teg la ñàkk ndax ngelaw li yàlla ko indi du moo ñëwal boppam wala yaminu ngiñ la alfaajiratu lay aji fen wala lay ngiñul saay-saay wala yaminu ngiñ la alfaajiratu la di aw fen daal tooris day sabab alfaqra ak ñàkk ba tey neen di waat ci yàlla loo xam ne nii wóoru la baa xam nga ne sax du dëgg far benn yoon loolu lu rëy rëy la loo xam ne neen day sabab ak ñàkk te bokk na sax ci bàkkaar yu mag yi wa man xul xasiiri aaye ak romb jaan wa man xul naari ak aaye sawara yooni su day sabab alxadaawata ak noonoo ne na nga moytoo aaye ak basan wala sawara aaye yooyu yaar moom lu bokk teg gi muy tege ak ñàkk ba tey day indi ak noonoo waaw day tax nga noonoo nit ñi boo leen di aaye yu sew yooyu nga xam ne mëtta aaye day indi noonoo seen diggante wasilatu rahimi jokkuk bokk tasiidu day yokk tasiidu fil xumuri ci dund wal maali ak alal jokku bokk moom nee na boo koy def day tax nga gën a gudd fan gën a bari wërsëg kon jokku bokk baax na lool day tax a gudd fan tax a bari wërsëg wal amaanatu kóolute mooy sàmm kóolute te jëru day ñoddi al risqa wërsëg wal xiyaanatu war nag moom te jëru day ñoddi al faqra ak ñàkk nee na buñ la wóoloo nga sàmm kóolute nga bañ a war loolu day tax yàlla gërëm la bari su wërsëg waaye buñ la wóoloo bu noppi ngay war nag nit ki ñu dénk la wëlbati ko weddi dénkaan la ñu dénk ko woon dara ndax xool ni rek bind ñu ko woon fenn te kenn seetlu ko woon bàyyi demee noonu xeeti war yooyu moom ëpp naa def yooyu moom day waral da ngaa amul lépp nga ñàkk ko te am jafe la boole ca lu bokk tëg bakkaar ba ci ëllëg sa bu bis pencee war riba wa in kasura ak doonte bari na fa masiruhu mu jëm nga ilaa xullin jëm ci néew lépp luy xeetu riba rek nee na nga ko moytu ndax doonte bari woon na nii nga di ko séen itam xamal ne du jëm fenn du amul mucc waaw maanaam benn dërëm bu barkeel moo gën ab junni boo xam ne barke ñëw ja kon riba moom bu duggee ci alal ji lew sax bu ca riba duggee day yàq far barke ba kon rawante ne bu dee alal riba boole ca wa duxaaw ñaan xalal waalidi ci waajur ay waladi wala doom di sooy ci lu bon yan xos day wàññi arrisque wërsëg waaye yasiiru tamit dolli ci xuquuq ci dogu bokk waaw nee na boo meree sa waajur bu tax nga ñaanal ko musiba soo meree sa doom itam bu tax nga ñaanal ko musiba ndax loolu day tax seen diggante gën a naqari ba noppi itam day wàññi wërsëg waqatulu zarri rey ay sangleeñ yànq su day wàññi arris ko wërsëg mel ne sangleeñ yi nga xam ne seen lor amul solo bu fekkee loruñu la amul seen lor amul solo maanaam xeet yi dundat yi xeet yi yàlla sàkk daal loo ci xam du lor na nga ko moytoo lor na nga ko moytoo rey ndax jekki di ko rey day wàññi wërsëg wa fi'lu ma def loo xam ne laa yem dox yi du yell wa takallum ak wax fii maa ci loo xam ne laa yaani du jëriñ yan ko su day wàññi arris sa wërsëg def loo xam ne bañ ngaa defa gën mbaa jekki di wax loo xam ne amul benn njëriñ yan yooyu na nga koy moytu ndax day wàññi wërsëg rek wal xasadu kañaan yan ko su day wàññi arris sa wërsëg kañaan nee na baaxut lu waay am rek ci xéewal yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp sax waaye ñàkk yéene kenn la ko yàlla jox te loolu mooy kañaan day wàññi sa wërsëg waqaala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne inna rajula naka waaja la yuxramu def na ko xañ arris ko wërsëg bi dam bi ci ab bakkaar yusibu mbir moom da koo jot
yonent bi neen nit mën naa def bàkkaar tax yàlla xañ ko wërsëg wa su'aalu naasi jekki di laaj nit ñi kulluhu léppam faqrun ak ñàkk la yéen jekki di laaj te loru woo moo yées loolu moom boo koy def doo am dara bala ngaa laaj daal day fekk nga loru ba nga xam ne amoo loo lekk ba amoo loo sol ba amoo foo fatu waaye li fi loru woo boo jekkee jekki di laaj rek ak ñàkk la la yóbbee wa qaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa fataxa ubbiwut abdun ab jaam ala nafsihi ci boppam baaba masalatin buntub laaj illaa fataxa ndare bu ubbee allahu yàlla alayhi ci moom sabihiina juróom-ñaar fukk baaban ci ay bunt minal faqri ci ñàkk mu ne yonante bi nee na soo ubbilee sa bopp benn buntub laaj yàlla ubbil la juróom-ñaar fukk ci bunt yi ñàkk maanaam boo jekkee-jekki di laaj te loolu woo rek doonte benn laaj dong la yàlla mën la caa nattoo tegal la ca ubbil la ay bunti ñàkk yu bare bari yu mat juróom-ñaar fukk mbaa ëpp ko wa man lam yuhsin koo xam ne rafetalut fii jiwaari ni'matillahi ci dëkkaaleeg xéwalu yàlla dangay yarat kon du soppi ko moom xéwal ga alayhi ci kaw ndax inna allah naka yàlla laa yughayyiru te soppi maa la nga xam ne bi xaw mi nekk na ci aw nit xataa yughayyiru ba tañu soppee maa la nga xam ne bi am fusiyam nekk na ci seen bopp nee na bu la yàlla xéwalee na nga sant xéwal nga bu baax bala nga ko nangu ndax bu la yàlla xéwalee te santoo ko rek def ca la ja war rek bu daal di koy nangu ndax suñu borom moom la mu defal aw nit ci lu baax di ko dindi mukk lu may ñoo soppi ko tàmbalee def lu bon ak di ko wax mbaa ñàkk sant ca xéwal googu mu leen xéwal ci boobaa nag lam leen joxoon mu nangu ko wa amma xiilatu xifzil amwaali ndaal pexem wattu alal ya bi zakaati ci asaka istiqsaawu zakaati mooy matale asaka ja istiqsaawu mooy sorilu mooy dem ba ca dayo ba daa wax ne nag boo bëggee sa alal yàlla sàmmal la ko dangay fexe ba di ci génne asaka te asaka jee mat sëkk nga di ko jox itam ka ko yelloo ndax boo génnee ba noppi jox ko koo xam ne yelloowu ko itam moo bañ ngaa génne ñooyamoo kon da ngay farlu ci di ko génne te di ko jox ka ko yelloo boole ci wa qaala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne xassinoo na ngeen di sangeele mooy na ngeen di aare amwaalakum seeni alal bi zakaati ci asaka wa qaala wax na itam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne maa baaxa sankuwut maalul alal fii barrin ci jéeri muy suuf wala fii baxarin di caagéen ci géej illa bi man xi zakaati dara ci bañ asaka ba tey waxaal wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man manaxa ku xañ maalahu alalam alfuqaraa way ñàkk ña sallata kon xiirtal allahu yàlla alayhi ci moom al umaraa buri adduna yi yonante bi nee na woon seeni alal na ngeen koy aare ci joxe ci asaka ba mat sëkk te jox ko ñu ko yelloo jox loolu boo ko defee yaa ngi aar sa alal kon noonu na ngeen di aare seeni alal ba tey nee na boo gisee alal ju sànku moo xam ci ndox mi la moo xam ci suuf si la xamal ne rek ñàkk joxe asaka ko waral ñàkk joxe asaka rek mooy waral alal ju sànku ak fi mën di sànkoo nag ba tey nee na koo xam nanguwu laa jox way ñàkk ñi ngir yàlla day xabtal buri adduna yi ak waram doole yi ñëw nangu sa alal xanaa boo yoree sa alal te nangu woo caa joxe asaka nangu woo caa dimbale ñu néew ñu doole yi te yàlla tax yàlla yebal borom doole yi ñu ñëw foqal ci ko ci sa loxo wa amma xiilatu daf ci charril farji ndaal pexem fekk ayu sawukaay fa qillatul akli mooy néewu lekk wa kasratu sawmi ak bari koor wa qaddu tarfi ak dam ab gis xanil maxaarimi walis yu araam ya wa kasratu wiqaahi al ahli ak bari joteeg soxnaam ak xalaali say aji lew nee na li ñuy def nga mucc ci ayu sawukaay xam nga sawukaay doomu aadama yàlla da ko defal bànneexu jote ci ab sawukaayam ni mu ko defee bànneexu lekk naan ci biiram mu ne nag ni ñuy fegee bànneexu sawukaay ba doo ca loru doo ko jëmale fu yàlla bëggut mooy fexe ba néewal sa lekk ak di bari la woor ak di bañ a xool loo wër te xool
fexe itam ba soxna sa nga am tam leew la ngay bari la jotee ak moom ndax sam xel bañ a nekk ci keneen kon loolu jëfewut maanaam rek bu bëggee sàmm boppam daal ci xeetu njaaloo lu koy niru day néewal ak lekkam tey bari la woor tey tey ay bëtam bañ ci xool ku wërta xool di bari la jotee soxnaam sa nga xam ne sañ naa jotee ak moom ndax xelam bañ a nekk ci keneen wa amal xiilatu daal pexe ma fii talabi sixatil badani ci sàkku wéru yaram nga fa xillatul jimaahi mooy néewu booloo mooy joteeg góor jigéen ci sawukaay wa xillatul akli ak néewug lekk wa xillatu shurbil maayi ak néewug naanu ndox wa an yu xaw wada ak bu dee fi tamal kullu jasadin wépp yaram bi maa ci la nga xam ne intaada tàmm na ko wa an yejtani ba ak muy moytu minal atximati ci xeeti ñam yi maa lépp loo xam ne yaxaafuhoo dana ko soos mooy dana ko sib wa maag la nga xam ne laa yuwaafiquhoo du dëppoonte moom ñi ngay def nag nee na ba sàmm sa wéru yaram mooy ngay néewal sa jaxasoo jigéen ndax jaxasoo jigéen bu bari te tax yaram wi daal doye di néew doole tawat yomb ko ba tey ngay néewal sa lekk ak sa naan ndax lekk gu bari ak naan gu bari day indi wére bi ngay fexe ba tey li sa yaram xas tàmm nga bàyyi ko ca ndax li sa yaram xas tàmm boo ko ca soppee rek boo ko ci wëlbatee yóbbu ko ci leneen rek di ci ëpp mu daal di feeñ ci yow nga fexe itam bi wépp ñam woo xam ne déggoowut a yow rek wépp ñam woo xam ne jigu la rek nga sori ko wayur waa def ne nett li ne am na mën na ko koo xam ne akala lekk na taxaman aw ñam daxatan muy aji sell ay li mu ci nam mooy bila idaamin ci lu randaay mooy cafka mooy la koy neexal lam yaatal la kon du ràgg illaa illatal mawti dara jàngoroy faatu mu ne wax nañ ne boo mënee fexe ba ñam wu nekk na ko yàlla sàkkee mooy ñam wu nekk na ko yàlla bind rek noonu nga koy lekkee doo jekk yi ca def ay xeeti cafka yu bari war ngir bëgg mu neex ni ki bu dee ab ceeb da nga koy togg noonu daal di lekk bu dee dugub da nga koy togg noonu rek lekk doo ci def yenn rax yu ci bari xeeti safal yu bari yi xeet yi safal ci na yooyu yëpp bu ci xasee bari da koy yàq kon daal bu fekkee fexe nga ba ñam wu nekk na ko yàlla bindee jëfoo ci yenn yu koy rax di ko soppi da nga koo lekkee noonu rek mën nga koo togg moom yor nag moom loolu moom du ca dara moom waaye def ci yenn xeet safka yu bari yi loolu a ko yàq waaye nee nañ daal képp koo xam ne aw ñam na ko yàlla bindee doo ko soppi di ko def ay cafka yu bari da koy lekk noonu rek da nga wér-wér goo xam ne tawati faat dong bi mënti ñàkk xam ni moom tawati faatu la moom rek moo lay dal wa an laa yakula ak bu bañ a lekk illaa xalal jooxi dara ci ab xiif wa an yar fax ak bu yëkkati yaddaxoo loxoom xabla shibahi ci njëkk ab regaay waaw doon nañ ko wax léegi maanaam bokk na ci li tax nga am wéru yaram bala ngaa lekk xiif te booy lekk bala ngaa regg bàyyi waaw fexe bala ngaa lekk daal da nga xiif te itam bala ngaa regg bàyyi loolu dana tax am wéru yaram bu baax a baax mooy da ngay farlu ci ñam yi bala nga koo lekk fekk mu ñor bala nga koo lekk itam fekk nga xiif booy lekk itam bala ngaa regg bàyyi loolu daal boo ko boolee moom dana tax am wéru yaram moytu itam nag dugal ñam ci ñam maanaam lekk aw ñam te reesut bu tegaat te weneen waaw kooku moom moo gën a gaaw ci daal di wéré di fi saasay saasa waaw kooku moom baaxut moom ñu bari xam nañ ko ci seen bopp lool sax wa amal xiilatu daal pexe ma fil maradi ci tawat wa ma ak la nga xam ne yambutu dana sax fil jildi ci deru yaram wa fi suduril azkaari nekk na ci suduril azkaar mu ne innal marada naka tawat yu taxassanu def na seyoo mooy def na aaroo min fu ci moom wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne yukrahu def na ko sib fi dunya ci adduna wal axirati ak alaxira bi taxawudi ci léemu mooy ci muslu billahi ci yàlla min sharrihi ci ayam wa bi su'alin xaafiyati ak ci ñaan jàmm minallahi tukkee ci yàlla taala kawe na min jamihil makaarihi ci mboolem yi ñu sipp dunya ci adduna wa oxra ak ci alaxira boo bëgg yàlla musul la ci xeet tawat yi nag moom moo xam ne tawat yi dal ci biir mbaa ci bitti ni kii lu dal ci deru yaram yi ñoo ci yemoo moom daal xeet tawat yëpp a ci yem moom nee na bokk na ci la ci jiitu ci la cay aar moo di ngay ñaan yàlla mu musal la ca ndax ndegam moom lépp ab dogal la ci yàlla lay bawoo kon boo ko ñaanee musal la ci rek te defal la jàmm
bu nangoo sal ñaan rek nga daal di mucc ci yooyu yëpp kon la ci jiitu rek mooy di ñaan yàlla musal la ca te di ko ñaan mu defal la jàmm àdduna ak alaxira wama loo xam ne war a darot na fii dalika ci loolee min taxawiisi ci xeeti ay léemu wal addiyati ak ay ñaan al ma'surati yi nettali fa huwa moom afdalu moo gën wa anfahu te moo gën a jariñ wa aksaru te mu ëpp barakatan ci barke mislul muhawwidatayni mel na yaayi xul a'uuzu yi wa mislu xawlihi ak ca wax yonante bi alayhi salaatu wassalaam ni allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii badani ci sama yaram allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii sam'i ci sama dégg allahumma yow buur bi xaafini yàlla nag ma jàmmal fii basari ci sama gis fii basari laa ilaha amul benn buur illa anta dara yow ak sax waxawluhu waxam ji yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne allahumma yow buur bi inni naka man asaluka danaa la ñaan alxafwa ak baat tollu woon ci waxawluhu alayhi salaatu wasalaam ne allahumma yow buur bi inni naka man asaluka danaa la ñaan alxafwa jéggale wal xaafiyata ak jàmm wal muxaafaata akub jàmmale ak daa imata guy aji sax fi diini ci diine wa dunia ak adduna wal axirati ak alaxira te mu ne sax boo ko mënee defee xeeti léemaa yi ak ñaan yi nga xam ne dañ koo nett léegi mu jëlee ci ab yonante mbaa waaju baax sax nee na mooy gën rawante na ci alquran lu mel ne bu dee yaari xul a'uuzu yi ci boo dee léemu qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas ak bu dee xeeti ñaan yi mel ne yonante bi daan ñaane mel ne mu daa wax ni allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi sam'i allahumma aafini fi basari laa ilaha illa ant suñu borom yàlla nag ma jàmmal ci sama yaram jàmmal ma ci sama dégg jàmmal ma ci sama gis yow rek ay boor ak lam daa wax ne allahumma inni asaluka alxafwa wal xaafiyata wal muxaafaata addaimata fi diini wa dunia wal axira suñu borom may ma ak njëggal ak jàmm ak jàmmale bu sax faw ci wàllu diine ci wàllu adduna ci wàllu alaxira wa qawluhu ak waxam ci moom yonante bi alayhi salaam ne ahuudu ana musloo bi kalimaatillahi ci baati yàlla yi ak taammaat yi di way mat min charri ma ci ay lépp loo xam ne xalaqa bind na ko moom yàlla yàlla ma yàlla musul ci barket baatam yu mat yi ci alquran ay baat yu mat la yàlla ma yàlla musul ci mboolem baatam yu mat yi yàlla ma yàlla musul ci lépp luy xeetu ay mu sàkk wa qawluhu ak waxam ja alayhi salaam ne bismillahi maa ngi tàmbalee turu yàlla allasi mi nga xam ne laa yadurru du lor maxasmihi ànd ak turam wa shay'un dara fil ardi ci suuf wala fi samaay du caagin ci asamaan waxuwa moom assamihu mooy aji dégg ja alxalimu kay aji xam bismillahi allasi laa yadurru maxasmihi shay'un fil ardi wala fi samaa waxuwa assamihu alxalim moom yuqaalu def na ko wax talaata ñetti yoon moom ñetti yoon lañ koy wax saa yoo bëggee muslu rek def na ko wax ñetti yoon moom nag ñaan gu matale la ci muslu moo tax mu ne yuqaalu talaasan sabaaxan ci suba wa masaa ak ngoon maanaam mënees na koy bari la wax waaye nag mënees na koo takk itam ci suba ñetti yoon ngoon ñetti yoon waaw fexeel daal suba ngoon rek nga wax bismillahi allasi laa yadurru joojule suba ñetti yoon ngoon ñetti yoon wa kazalika naka noonu at taxawusu léemu ga allasi ga nga xam ne yelii dana ko topp xam la foo ci ak jëkkam te tey na léemu gi nga xam ne moo ko jiitu fës ci moom rek te mooy a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq moom it noonu la mën nga koo soxoo moom it yetti yoon suba yetti yoon ngoon waxan Ali ibni Abi Talibin karamallahu wajha jële nañ ci moom ne annahu naka moom xaala waxoon na ne man araada ku namm an yuxaafiyahu bu jàmmal ko bu ko jàmmalee allahu yàlla min jamihin aw jaahi ci mboolem métier yi wal asxaami ak jàngoro yi fal yaktub na bind qawlahu taala waxi borom bi mu ne law anzalna haada alqur'ana ala jabalin ila axiri suurati ba ci mujj saar wa doole ci walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttihat bihi al ardu aw kullima bihi almawta bal lillahi al amru jamiha wa yualliquhu te mu koy takk xale ci moom xale ci boppam xale ci yaram boppam daal
fa inna allah naka yàlla taxala kawe na yuxaa fii dana ko jàmmal min kulli wajaxin ci yëpp métit ne jële woon nañ ci alimaamu xaliyu mu baax ma mu ne ku bëgg yàlla jàmmal la musal la ci mboolem xeeti métit yi ak jàngoro yi da ngay bind law anzalna haadal qur'aana ba fa saar yam teg ce walaw anna qur'aanan suyirat bihi jibaalu ba ci bal lillahi al amru jamian daal di koy takk nee na boo ko defee yàlla musal la jàmmal la ci mboolem xeeti métit yi wa kazalika naka noonu man waazaba ku taqoo xalaa ayaati najaati ci laaye mucc ba asab yi juróom-ñaar sabaaxan ci suba wa masaar ak ngoon fa innahu naka moom ya manu dina wóolu mooy dina mucc kama qaala ni ki waxe xaliyu karamallahu wajha min afaati samaani ci dàkki jamono wa tawaariqi xibsaani ak way rañaani xew-xew yi wa yaxfaduhu te dana ko wattu allahu yàlla min kaydil aadaay ci taxim noon ya wa anwaaxi charri ak xeeti ay wal balaay ak balaa bi fadlihi ci ngëneelam taxalaa kawe na wa karamihi ak tedd ngaam ba tey neen al imaamu xalli nee na li ñu tudde ayatul najaati a sabahu wala al munjiyaatu sabahu daañu ko tegale léegi nga dégg nee na ku ko taqoo yàlla musal la ci lépp loo xam ne day xew-xewi jamono yu aay ak mboolem xeeti gàkki jamono yu aay dana la musal sax ci mboolem say pexe noonu ak mboolem xeeti ay yëpp ak xeeti balaa yëpp ci mbaaxam nga ne la moom yàlla kon nag laa yooyu mat naa fonk moom nanga koy saxoo suba ngoon kon ma baamu ko al imaamu xali yu nee na laa yooyu ñu tudde al munjiyaatu sabaw su fekkee danga koo takkoo suba ngoon suba nga fexe ba jàng ko ngoon nga fexe ba jàng ko rek yàlla musal la ci mboolem yooyu ñu tudd yëpp bu ko defee nag waxiya ñoom mooy xawlu woo taxalaa ba ci njëkk mooy qul lan yusibanaa illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun muy benn wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibaadihi wa huwa al-gafuuru rahiim muy ñaar wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubiin muy ñett inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa aaxidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siraatin mustaqim muy ñeent wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarsuquha wa iyyakum wa huwa as-samii'u al-aliim bu ko defee muy juróom maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizu al-hakiim bu juróom benn ci bu juróom mooy wala in sa'altahum man xalaqa as-samaawaati wal arda la yaqulunna allah qul afara'aytum ma tad'uuna min duuni illahi in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya allah alayhi yatawakkalul mutawakkiluun mu juróom ñaar dama ko jàng nag njàngeenu xafs jàng ma ko njàngeenu wars waaye woo ko ci jàng rek bu baax loolu kon mooy juróom ñaari laa yi nga xam ci leen digee jëriñ lu bari loolu le moom mimma bokk na ci li nga xam ne yustaamal def na ko jëfandikoo fi ilaajil maradi ci faj jàngoro ay yan kaana jum mën di doon xiraatul fatiha te jàng fatiha xale ci tawat ja li annaha ngir naka fatiha shifaawun saafara la min kulli daayin ci jëpp jàngoro kama fil xadiisi ma mu nekk ci hadiis ba bokk na ci li ñuy jëfandikoo ngir faj jàngoro ak lu jàngoro da mën di doon mooy nga jàng fatiha te yéene ci yàlla fajal la jàngoro ja ndax hadiis ba daa wax ne fatihatul kitaab yi saafara la ci jëpp jàngoro kon nag dégg la jooju wax wa kazalika naka noonu kitaabatuha ak bindam muqattaxatal xoroofi mbir mu lu ñu dagg tey araf su ma tum xaa topp def na ko far bi maa in ci am ndox taahir mi aji laab wala si bu tey naan alxalilu aji ràgg ja max waxaa faritam baa nga ne raxas itam ba tey nee na fatiha boo ko bindee mbind moo xam ne ngay dagg ci araf yi def baa mu beru def siin mu beru def miim mu beru téere bi ngay jàng boo ko dee xool andi nañ ci ni ñu koy bindee boo dee dagg ci araf yi nee na soo ko bindee noonu ba noppi nga wëlbatiku raxase ko ndox jox ko tawat mu daal di naan ne loolu lu baax la lool maanaam am paj la lool ci xeeti jàngoro yi def na ko fajal mboolem xeet tawat yi ba tey wa kazalika naka noonu qiraatu ismihi jàngu turam moom yàlla taxalaa kawe na assalaam te mooy baatu assalaam mi ata marratin téeméeri yoon
wa ihda ak benn wa ishriina ñaar fukk xalal maridi ci aji tawat ja fa innahu naka moom yabra'u dana wér bi idnillahi ci nameelu yàlla taxalaa kawe na ba tey neen tur yàlla wi ñuy wax assalaam boo ko jàngalee ku tawat téeméeri yoon ak ñaar fukk benn yéene ci yàlla saafara ko yàlla dana ko saafara insha allah wa kazalika naka noonu kitaabatul fatihati bind fatiha wa taaliquha ak takkam ba tey nee na fatiha soo ko bindee takk ko it leen weesu woon moo doon jàng ga ak boo ko bindee araf ya dagg nga raxas ko naan waaye bii nag moom mooy nga bind ko ni fatiha bindoo rek daal di koy takk waaw loolu ba tey nee na des na ko faje jàngoro kon fatiha léegi addis ba nee na saafara la ci jëpp jàngoro xamal ne kon des na ko bind noonu takk des na ko bind itam raxas naan waaye boobaa da ngay daggati araf ya tàqali ko des na ko jàng itam rek jubli ci ak saafaraw wa in kutiba dem bindeef na maaha ànd ak moom mutallasul Ghazali rahimahullahu taala Ghazali lay wax yàlla na ko yàlla doole yaram kaana kon mu nekk ablaxa di gën a jot nee na sax bu fekkee dangaa bind fatiha boole waale ci xaatim bi ñuy tuddee mutallasul Ghazali xaatim la boo xam ne day def juróom-ñeenti kër yetti kër ci kaw yetti kaw ci digg bi maanaam yetti kër ci kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf su ko defee ñu bind ca kaw ba dun bind ci digg bi za ha jun bind ci suuf waax maanaam waaw alif xaalonk téere bi yor na ko boo koy jàng da nga ci gis noonu lañ koy bindee waaw loolu lañu tuddee musallasul Ghazali loolu nee na soo bindee fatiha bi boole ci xaatim boobu kon lay gën a baax ko defee nag nga takk ko ngir yàlla wéral sa jàngoro ja nga amee woon mën nga koo bindal keneen tam mën nga ko defal sa bopp mën nga ko defal keneen waaye ku te bu def na bind li kullimaa ñeel lépp loo xam ne yaa dusu dana sosu fi jësadi ci aw yaram min dumbalin ci taab boo xëy rii ak lu dul moom wa yum xaatu dee fi ko far bi maayin ci am ndox wa yu rash te dee fi ko wis xale fi ci moom fa innahu naka moom yabraw dana wér bi idnillah ci maneelu yàlla tax laa kawe na dana lii mu lay bëgg a wax soo gisee nit dara dal ko ci deru yaramam ni ki xeeti taab yeeg góom yeeg yooyu yëpp rek ci la xamal ne kon des na ko faje mooy da ngay bind lii mu la bëgg a wax raxas kook ndox di ko ci wis nag rek di ko ci wis rek loolu nag loolu moo di bismillahi rrahmani rrahimi baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah حبة طلعت في صخرة سماء لا أصل لها ثابت ولا فرع لها نابت بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك والله يشفيك ويحافيك ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نصفا فيذرها قاحا صفصفا لا ترى فيها حوجا ولا أمتا أيها النابت في جسم الذي يموت مت بخضرة الحي الذي لا يموت daal bind ci suuf nag wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam xaalahu wax na ko baxdu arbaabil xawaas yi leen ci waroom jagle yi loolu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim baraatun minallahi wa rasulihi ba ba ngay bind wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam nga koy bind raxas ko ba mu defum ndox su ko defee nag bu la dara dalee ci sa yaram moo xam loxo yi dale la moo xam ak taab la moo xam góom la lu mën doon rek des na koo faje da nga ko ca wis rek nag moom wis bi nag amul waxtu waaye mën nga koy def wis suba wis bëccëg wis ngoon ndax bu nekk ca fekk waxaala wax na baaduhum leen ci ñoom ne moom min maa bokk na ci la nga xam ne yan faaw dana jëriñ li xarqin nasa ñeel li ñu wax nab xirqun nasa li xirqin nasa mooy li ñu wax nab nag jàngoro ju metti la joo xam ne day dal ci tànk yi te naqaree faj am na ñu koy baaxoo faj nag ci réew mi am nañu ci siiw daal wa dummali ak taab wa tulooli ak picc wa salxati ak góom wa baaduhum lenn ci ñoom nag yu xabiru day firee bil uslooli ci uslool badala tulooli mu wecc baatu tulooli ay yaqar amu jàng xale yi ci moom salaasata ayaami ñetti fan alfatihata fatiha ak wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan taxsabuha wala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab wa yasaluunaka xanil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadaruha qaaxan safsafa laa tara fiha xiwajan wala amta wa mathalu kalimatin xabiisatin
كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على خروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام مت أيها الفرق deexal mu deexal ayuhal xirqu yow nab gi wa dumalu wala yow taab gi wa su loolu wala yow picc bi ayul us loolu ndax ndegam nee nga woon fu loolu daañu ko wax us loolu ba tey wa salxatu ak yow góom bi ci isbillah ci namelu yàlla nee na bu leen ab ak nab dalee li ñuy wax nab wala taab wala picc wala góom fu loolu dañuy binde tombañ fekk am sa am ñu ko wax nee na ci seen waxin us lool maanaam def am sa ba noppi teg ci seen soow us lool kon si soow lay doon booba wax waaye lu ci mën doon de picc lay firi ak salxatu mooy firi góom yëpp nee na lu la ci mën dal rek des na ko faje nga tegale 3 fan boo xëyee rek jàng fatiha teg ci wataral jibaale ji ma waxoon léegi ba agsi ci fa amaatahu llahu 100 aamin su agsee foofu da ngay xool la dal nag bu dee nag nga ne ko mut deexal ayuhal xirqu yow nab gi bu dee ak taab nga ne ko mut deexal ayuhal dumbal yow taab gi bu dee picc nga ne ko mut deexal ayuhal tu loolu yow picc bi wala nga ne ko ayuhal us loolu ndax tu loolu ak us loolu yëpp des na ko wax wala nga ne ko muuti deexal ayatu hassilxatu ayatu hassalxatu muuti ayatu hassalxatu yow góom bi kon ñaan gi noonu ma ko waxee la ngay jàng ngay tegale 3 fan boo jàngee Faatiha teg ci baat yi ma ci tegoon léegi ba agsee nag ca fa amaatahu llahu 100 aamin nga wax nag taab gi deexal jógal fi nga nekk mbaa nab gi deexal jógal fi nga nekk mbaa picc bi deexal jógal fi nga nekk mbaa góom bi noonu des na ko faje waxani nabi jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu naka moom qaala waxoon na ne maa quri at jàngee fut haadihi l ayaatu yi lee laaya xalaa aylatin ci ràgg inda tulooxi samsi fa fenk jant wa inda xurubiha ak fa soxam nga illa zalat ndare mu day mu ne nee na yonante bi nee na laaya yii jàngoro bi la mën di dal boo jàngee laaya yi te jublu ci yàlla fajal la ko nga jàng ko nag ci waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa jant bi sox nee na foo ko defee faaw yàlla fajal la jàngoro jooja waaye ñoom laay yi nag mooy qawluhu taala walaw anna qur'anan suyirat bihi ljibaalu aw quttihat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta bal lillahi l amru jamihan daa cee teg ne ko kayfa anti naka nga def ayyatuha l illatu yow jàngoro ji jàll ci wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qarahan safsafan laa tara fiha xiwajan wala amtan baa moo ci kayfa anti naka la yow ayyatuha al illatu yow jàngoro ji dolli ca law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashihan mutasaddian min xashyatillah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaroon baa moo ci kayfa anti naka la yow ayyatuha al illatu yow jàngoro ji loolu mooy yonante bi wax ne jàngoro boo ko jàng suba ngoon rek jamono yi jant bi fenk ak jamono yi jant bi so yàlla dindi ko te loolu moo tàmbalee walaw anna qur'aana suyirat bihi ljibaalu ba ci laallahum yatafakkaroona kayfa anti ayyatuha al illatu wa fii nekk na ci aydan ba tey maa loo xam laftuhu baatam moo di mu amal xëy na daal bët ahadana yàlla na musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen min charriha ci aw ayam fa min ma bokk na ci la nga xam ne yukkata bu def na ko bind laxaa ñeel ko ko turuxaa mbaa dee fi ko moccee bi ci moom qawluhu taala waxam ji moom yàlla mu ne wa ida qara'ta alqur'ana jaxalna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura ak wa qawluhu taala wa in yakaadu alladina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin ak wa awalu surati yasin ak njëlbeenug saaru yasin wa awalu surati yasin ilaa yubsiroona ba ci yubsiroona su ko defee itam nee na nga dolli ca njëlbeenug surati yasin ba ci yubsiroona ngay wax yasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون foofu la yam kon bokk na ci li nga xam ne def na ko faje bët maanaam bët bu aay benn ñu bind ko mbaa ñu jàng ko mocc ko bët bu aay ba li mu wax ne moo tàmbalee ci wa isa qara'ta al qur'ana ba daanu ci li ma jàng léegi mu jël doon sooratu yaasin ba ca yëpp siroon wa mimma bokk na ci la nga xam ne yuruqaa def na mocce bi ci moom maa la nga xam ne allamahu jàngaloon na ko jibril alayhi salaam lin nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li yu xawwida ngir mu leemu le bi ci moom alxasana xasan wal xusayna ak xusayna ne bokk na ci li nga xam ne des na ko mocc gi nga xam ne jibril mu baax ma alayhi salaam moo ko jàngaloon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi ngir yonante bi man koo léemule ñaari sëtam ñi muy alxasan ak alxusaynu wala duhoo baatam ba nag kama fil manahiji ni mu nekk ci manahij mooy ngay wax ni allahumma das sultaanil azimi wal mannil qadimi dal wajhil karimi waliyal kalimaati taammaati wa daxawaatil mustajabaati xaafil xasana wal xusayna min labsin wa aynil insi fa xawwadahuma te mu léemul leen ñoom ñaar fa qaamaa te ñu jóg yàlla xabaane di fo benn yedde ci diggante yaari loxoom fa qaala mu daal di ne xawwisoo na ngeen di léemule anfusakum seen bopp wa nisaakum ak seeni jigéen wa awlaadakum ak seeni doom bi haada taxawuti ci gën ak léemu fa maa taxawusa musluwut kat léemoowut kat al mutaxawisoona way léemu ñi bi mislihi ci am kemam nee na bokk na ci li nga xam ne ba tey des na ko mocce bët bu aay ak di ko fegoo li nga xam ne jibril alayhi salaam moo ko jàngaloon yonante bi ndax yonante bi mën koo léemule ñaari sëtam yi di mooy alxasan ak alxuseynu nam ñëwee ci manaaj nag mooy li ma jàng léegi tàmbalee ci allahumma das sultaanil azim ba ci waxee ni insi loolu la ñu wax rek jubli caa léemul sa bopp mbaa léemul sa gone mbaa sax sa doom maanaam sa gone daal mbaa sa soxna mbaa keneen ndax nee na lii ba ko jibril saxee yonante bi daal di koy léemule Asan ak Useynu dañoo daal jóg mel ni dala mos leen a dal daal tàmbalee foofu ci kanam yonante bi daal di ne lii kat dee leen ko léemule seen bopp ak seeni jigéen ak seeni doom ndax kenn léemewut lu mel ne lii lu ni mel daal ci xeet léemu yi yombut waraqaa moccoon na jibril annabiya yonante ba alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar assalaamu jàmm yàlla moccaloon na ko minal xëy ni ci bët fa qaala mu daal di ne bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'zika wa min kulli nafsin wa ayni xaasidin allahu yashfiika bismillahi arqiika jibril ci boppam mas naa moccal yonante bi di ko léemul daal di wax lii ma wax léegi tàmbalee ci bismillahi ba ci allahu yashfiika bismillahi arqiika foofu la yem kon loolu ba tey mënees na koy léemoo mënees na koy léemale keneen ndax jibril ci boppam moccaloon na ko mooy léemale woon na ko yonante bi alayhi salaam waxaala wax na baxdu arbaabil xawaas si lenn ci waroom jagle yi ne min ahsani ma bokk na ci gën caa rafet la nga xam ne yëkkatu bu def na ko bind leen xëy ni ngir bët bu aay wa yaxmiluhu te koy takk alma ayoonu te koy yore rek alma ayoonu borom bët bu aay ba dana bokk na ca alxirsu kaaraange la wala alxirsu téere ba almaru yu ba di muy nekk inna baadihim tal leen ci ñoom anil xasan ibni xaliyin jëlee ci alxasan ibni xaliyin radiallahu anhuma wa huwa moom alxirsu mooy gàllaaj ga wala mooy téere ba almashhur ba di buñ siiwee inda naas fi nit ñi bi xirsin naaqati xirsin naaqa wa awaluhu njëlbeenam nag mooy bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman la ilaha illa allahu imanan wa islama wallahu akbar ikbaran wa inzama walhamdulillahi ijlalan wa ikrama wa subhanallahi isdalan wa inhama
ila axiri nee na bokk na ci li nga xam ne jenn ci waroon jagle yi nee nañu am na solo lool ci ñu bindal ko borom bët bu aay maanaam ku bët bu aay dal daal lu am na solo lool ci ñu bindal ko mu takk ko waaw dees na ko tudde sax nee na xirsun naaqa mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak lu ma ci teg taxul bu jeex nag moo tax mu bind ilax maanaam ila axirihi boo xoolee yenn téere lasraar yi daañu ko ci bind daañu ko ci def ci yenn téere lasraar yi loolu daal neen des na ko bindal ku bët bu aay dal ko defee mu teg ko wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne yu taxassunu def na sengewoo min isaabatul jinni ci jotul jinne wa dararihim ak seen lor min isaabatul jinni ci jotul jinne wa dararihim ak seen lor bil basmalati ci bismillahi rahmaani rahim wa bi taxawusi ak ci muslu billahi ci yàlla taxala kawe na wa bi kalimatillahi ak ci baati yàlla yi ak taammaat yi ñooy mat min charihim ci seenu ay wa bi qiraati ayatul kursi yi ak ci jàng ayatul kursi yi aqiba kulli salaatin ci gannaaw gépp julli maktubat guddi guñ farataal waxinda naw mi ak fa tëdd ga waxindal xorooji ak fa génn ga minal bayti bàyyi ko ca néeba nee na bokk na ci li ngay léemoo ndax nga mucc ci jinneeg lori jinne wax bismillahi rahmaani rahim teg ca aoudu billahi min asheytaani rajim teg ca aoudu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq waaw nee na ba noppi itam ak jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne ak jàng ayatul kursi yi ci bay tëdd doo bëgg a tëdd nelaw ak jàng ayatul kursi yi ci bay génn ci sa kër yépp ne dees na ko def ngir musuloo ko jinne ak seeni lor moom jinne yi wa fil xadis yi nekk na ci addis man qaala ku wax ida xaraja ndem génn na min baytihi tukkee ci néegam bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi yuqaalu kon def na wax la ñeel ko ne ko xasbuka doy na la hoddiita jubaleef na la wa kufiita te fegaleef la wa wuqiita te fegaleef la wa yunaxaatu def na soril xant wëlis ko ak seytaanu seytaane loolu solo la te mat sàmm maanaam boo génn sa néeg boo waxee bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi ñu la yow day wax nga doy sëkk daañu la gindi fegal la lépp sorilal la seytaane loolu nag moo tax ñu fonk booy génn rek sa néeg nga bañ koo fàtte moom mim maa bokk na ci li nga xam ne jurri ba nattoof na ko maanaam seetloof na ko bu baax te muy lu wér li xis bi ngi wattu minal jinni ci jinne kitaabatul buruuji bind suratul buruuji wattu xam la ko te dee fi ko takk waaw bokk na ci liñ seetlu bu baax a baax ne dees na ko fegoo lori jinne ni ay raba yooyu suratul buruuji nga bind ko daal di koy takk def ko téere aw fii inaayin wala ci ndab wattum xaa te dee fi ko far ba yusrabu te dee fi naan maa uxaa ndoxam ma ba tey mu des na ko bind ci ndab raxas ko daal di naan loolu itam des na ko faje mbirum rab wa fii nekk na ca mu aydan ba tey mu ne wa amal xasadu daal kañaan aha danaa yal na nu musul allahu yàlla wa iyaakum ak yéen bindu ci moom fa yutaxassanu def na sangewoo min charril murtasifi ci ayu aji melawoo bi ci moom di taxawu bi ci muslu billahi ci yàlla taxalaa kawe na wa bi maa ak ci li nga xam ne taqaddama jiitu woon aanifan léegi ñun maa ci la nga xam ne yutaxassanu def na sangewoo bi ci moom min isaabatin xëy ni ci jotu bët bu aay leen xañaan ba tey leen lu mat a muslu la ndax gis na sax ci suratul falaq wa min charri xaasidin ida xasad maanaam daal boo bëggee mucc ci ko añaan daal mën ngaa sàkku ci yàlla mu musal la ci ndax moo ciy musle waaye itam des na ko defee ci yee nga weesu woon ci boo bëggee mucc ci bët bu aay bépp li nga waxoon ne la boo bëggee mucc ci bët bu aay da nga ko def ba tey mën nga koo def ngir mucc ci ayu kañaan loo fii yi nekk na ca moom ay ban ba tey mu ne wa maamaan daal la nga xam ne yu xaw wadu des na léemu le bi ci moom asibiyaanu gone ya fa minhu bokk na ca maa la nga xam ne kaana nekkoon na rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu xawidu di léemule bi ci moom xasanan xasan wa xusaynan ak xusayn waxoote moom mooy
أهيبكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أهيبكما دنا للمسلمين بكلمات الله تبات عليه التامة أجمت من كل شيطان شك شيطان وهامة أغلب أمي توكي ومن كل عين أكتبت بت لامة بأججته أو أي maanaam bokk na ci li nga xam ne mën nga koo léemule sa gone li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko léemule ñaari sëtam yi muy Xasan ak Xuseynu te mooy baat yi ma wax léegi kon nag su fekkee ne day kenn ngay léemu woon kon uhizuka rek ngay wax uhizuka bu dee góor bu dee xale bu góor bu dee xale bu jigéen nga ne uhizuki bu dee ñaar na nga doon ne uhizukuma bu dee mbooloo bu góor nga ne uhizukum bu dee mbooloo bu jigéen ñoom xale nga ne uhizukunna bu dee mbooloo bu góor bu jigéen nag nga ëppal doole ci tudd gi mbooloo bu góor ba dafa far wax rek uhizukum mooy maa ngi ñaan yàlla musal leen wala musal la yow xale bi wala bu dee ñaar ku mën doon daal yaa ngi ñaan yàlla musal ko ci ayu seytaane ak ayu lépp lu am tooke ak lépp luy bët bu aay wa yaqul te wax moom yonante bi ne hakaza niki nii kaana la nekke woon abi sama baay ibrahim alxalilu man xalitub yàlla yu xawidu di léemule ismaila wa isxaqa yonante bi lii la daal léemule ñaari sëtam ñii ba noppi teg ca ne sama maam ibrahim saa baay ak saa maam benn lañ sama baay ibrahim loolu daal léemule ñaari doomam ñi ismail ak ishaq walhaamatu baatub alhaamatu boobu nag ihdal hawaam mi mooy mufratum hawaam alhawaam moom nag alhawaam boo ko déggee dawaat alhawaamu dawaatu sumoomi mooy waroom tooke ya kal xayati niki jaan wal xaqar bi ak jiit wa naxwihima ak ku mel ne ñoom ñaar waxay nin laa ma ju wax nag mooy الذي